mbokk bi li may wax nii boo ko bëggee comprendre teewlul vidéo bi déglul vidéo bi. Maintenant pour ce qui concerne la mairie de Dakar je crois que boo bëggee jàngal sénégalais yi ñàkk pas-pas gi ci Ousmane Sonko ñàkk a mën a waxu dëggam ñàkk a mën a ñàkk a maanaam ni mu mën a bon maanaam baaxal lu mu bonaloon démb mooy mbirum Barthélémy Dias mii Ousmane Sonko lu bon lu ne wax na ko Macky Sall daa bëgg a nangu mairie Dakar ci Barthélémy Dias gis nga bu ko Barthélémy doon sàgg ndey sax wuroon def lu ko fay jëlee benn Barthélémy il est élu pas au suffrage universel comme maire de Dakar il est maire de Dakar il n'est pas conseiller municipal pour devenir maire de Dakar du ab ab préfet moo ko fay jëlee maintenant nag su fekkente ne mbirum Barthélémy jàll na. am naa ruus de waaye tey ni ma ruusee nii oh ma bàyyi ñu seetaan vidéo bi rek. Comme Barthélémy Diaz à la ville de Dakar. ak ni Dakar symbolique. loolu mën na ko may ay appétit pour 2024 également. non xam nga li mu war a appétit yi moo ko ñaan mu jox mooy appétit mu gën a yaru wàññi ñàkk teggin gi ak xadar gi. ah oui loolu laa boobu laa koy jëkk a ñaan loolu jëkk ci moom li mu war a def moom mooy boppam mu yar boppam d'abord bàyyi ñàkk teggin gi bàyyi xadar ji te xam ne maire de ville la du affaire u guerrier ak banditisme ak wëyu affaire u intelligence la ak compétence mu jàpp ne boo defee ne rek day jël ko ville de Dakar di ko xeexee état bi mu ngi trompé wu du liggéey dara te am na nu muy demee dañ koy révoquer en tant que maire bien sûr parce que la ville de Dakar c'est un démembrement de l'état su fekkee da nga ko bëgg a jël pour di ko xeexee état bi wala xeexee ko chef de l'état mais da lay révoquer du dissoudre conseil bi il révoque le maire ñu élire beneen maire. D'accord mais dossier bi nekk ci kawam nag. ah mais kooku c'est la loi. loolu depuis 2011 la. dañ ko war a dañ ko moom atte woon nañ ko mu demandé appel. ñu woo ko muy amati nit ñi naan leen kay gunge ma ba bëgg a yee fitna heureusement que Sénégal yi wuñu ko. léegi programme nañ ko après les élections. day dem wujji ñu atte ko soit ñu condamné ko wala ñu bañ ko te la gis nga. Barth bu nekkee candidat xam kan la war a gërëm. le procureur de la République. gis nga procureur bu interjeté woon appel Barth du nekk candidat xam nga tax parce que moom il a fait appel sur le million yi ñu koy daan. il n'a pas fait appel sur l'emprisonnement. boobu defu ci appel. pour procureur bu deful woon appel peine boobu day définitive bu déposé candidature am ñu delloo ko. léegi après maire loolu du valable. non procureur bu ko neexee bis bu procureur retiré woon moom son appel. Barth peine bi day définitive il sera révoqué. sera révoqué. bien sûr tey jii rek maanaam procureur bu retiré woon peine am rek. maanaam bu retiré woon kii appel am. xaw ma nag techniquement ndax juridiquement mën naa nekk bu ko retiré woon. la peine d'emprisonnement day nekk une peine définitive et booba il tombe sous le coup du code électoral il sera révoqué. su ma rombatee gis ko bañ Sonko baa ngay wax lu bon ci Sonko xam nga ma lay jàppee ndoxu foos. asalaamaaleykum tey du ma nuyoo sama gars yi tey du ma nuyoo quoi guys ni ma toogee nii jàkkaarloo ak yéen su ma leen waxee ne leen dama takk ay airpod ñu bari si yéen doo leen ko gëm doo leen gëm ne takk naa ay airpod quoi et pourtant takk naa ko nag xool leen fii bu baax boo leen xoolee sama nopp bi di ngeen fi seen lu weex li ngeen di seen noonu mu weex noonu airpod la pour yéen ñi nga xam ne da ngeen yaakaar ne lii du ma takk lu ma roof la nii rek airpod bi nag dafa oyof ba pare mën nga koo takk fàtte na takk nga airpod te qualité son bi dafa baax batterie bi dafa dëgër man maa koy jaay képp ku si bëgg def ma signe ci numéro boobu gars yi kii nga xam ne moom mooy Mbaam Jaxate duma ko woowee tur biñ koy woowee moom parce que tur boobu moom wax dëgg yàlla man gëm naa ne tur bu ñu war a seppi la ci jëmmam ji teg ko fële ndaxte gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne dem nga ba egg ci moom ba noppi yëkkati ay kàddu yi gën a doy waar daal di koy teg ci kooku nga xam ne ñun ñii moo war tax ñu binduñu ku egg ci niveau boobu wax dëgg yàlla yow mbaam moo la tane yow xaj moo la tane yow daal yow li la yow tanewoo dara yow yaak iblis mën nañ leen a méngale nit kii nii ma leen tegal nii muy nit koo xam ne nit ku bonop xol nit koo xam ne danga koy xool muy wax nga xam ne kii xol bi dafa ñuul kuk leeru yàlla toq nekkul ci biir xolam bi mooy paa bi ngeen dégg mu doon wax
mais xool leen li nga xam ne moom laa leen tegal te ki nga xam ne moom mooy Laye Sangara ay jamono dafa taxawoon di wax ci position ba mu doon waxee ci mbiru maire bu Dakar bii di wax ne su defee nii président bi jamono yooyu Ibou Ndafa moo fi nekkoon moo taxoon mu doon waxee nii waaw daal di ne président bi bu defee nii mën naa nangu maire bi ci moom et cetera wax ne Laye Sangara dafa arrogant wax ne Laye Sangara dafa war a wàññi réewande gi wax ne Laye Sangara dafa war a bàyyi bandilu léegi nag comme Ibou Ndafa jóge na fi président Diomaye ak Sonko ñëw nañ léegi nag mu soppi discours bi gis ngeen ko léegi di défendre Laye Sangara ñun nag yi xeetu opposant la ñu am quoi moo tax Pastef bu ñuy wax naan fii ak 50 ans parce que benn gëm nañ ñoom ne li ñu diggee ak askan bi dinañ ko def mais ñaareel bi tamit mooy gisuñu fii kenn kuy opposé wu ku am crédibilité ku mën a taxaw wax ak askan bi dégg la ngay wax ba di ko gëm amul parce que ñoom ñi koo ci jël kenn par kenn rek di nga xam ne kii jarul sax benn nit di yeewu suba di dem ci ay urne naan da koy votel benn nit kii tey taxaw wax nit ki lu nekk ci ay position yu mu jëloon ci maire bu Dakar nga xam ne moom dafa d'accordoon à 100% ci Barth wala Laye Sangara ñàkk maire bi tey affaire bi changé na Sonko ak Diomaye ñëw nañ mu taxaw naan Sonko waroon naa def leneen lu dul di jël maire bi ci loxo Laye Sangara mais yow Sonko est-ce que moom moo jël sa maire bi avant tout Sonko lan mooy yoonam si mbir mii Sonko lan moo si yoonam lii kay moom moo toogoon yor benn pouvoir bi ëpp na ko doole ngande na ci ay loxo muy balballoo ko tël yàlla suñu borom boole ko benn booy bu ndaw bu nekk si biir koñ bi ñu koy woowee Bayna Gueye benn xale buy yeewu ci koñ bi comme ñëpp booy bi moo ko fekk ca mairie ba génnee ko fa xam nga yooyu nag ay mbir la yoo xam ne boo leen jàngee ci histoire sax da ngeen xam ne suñu borom yooyu misaaloon na ko ci ay jamono ci ay nit yoo xam ne dañoo demoon ba bew am na ci koo xam ne dégg naa weñ yoo lañ ko booleel xaw ma nu mu tuddati yoo bi dugg si nopp bi mu ne day changer bopp bi parce que yoo bi mënatu koo dindi mu ne day dagg bopp bi teg si beneen bopp yaakaar naa ne xam ngeen histoire bi may wax damay bañ a juum moo tax bëgguma tudd ay tur ak yooyu parce que sama xel ñëwatul ci tur bi léegi nag kii nii moom ginnaaw ba mu balballoo réewlu fërti ndax benn mbir bu mu yoroon muy maire bu Dakar xam na ne maire bi mu yor nii pouvoir la quoi loolu moom képp koy civil politique xam nga ne maire bu Dakar du lu ndaw mu téye ko nag ci ay loxoom jàpp na ne li mu yor war na cee mën a jaay doole ku ko neex benn booy bu nekk ci koñ bi daal di ko fay jëlee léegi nag ki nga xam ne moom mooy Abass Fall nga xam ne ci conseil yi la bokkoon mu jaay ko doole jëlee ko fa ca nam ko defee defin wu ñaaw te leaderam moom Abass leaderam Ousmane Sonko moo jox mairie bi Barth mi ci ñàkk ngoram mu jële fa Abass tey yàlla di dox ba jamono ñëwaat benn booy jële fa Laye Sangara Abass moomu ñu doon jaay doole ñëwaat yàlla yëkkati mairie bi teg ko ci loxoom léegi lii ngeen nanguwul accepter quoi di naan Ousmane Sonko moo fa jëlee diw Ousmane Sonko mu ngeen ci tudd bàyyi leen ko yow nag duma la wax nga yaatal sa xol duma la wax nga naan galaas parce que yow naan galaas naan meew yaata sa xol yow ubbi frigo dugg fa taxul sa xol bii mën a neex parce que yow nit nga koo xam ne yàlla daa xas ba fay sa xol say leeru xol say làmp xol la yàlla fay yow sa xol bi ku am gisug baatin ba dugg ca dina xam ne xol bu ñuul kukk nga yor xol bu lëndëm xol bu amul dara ci leeru yàlla suñu borom day feeñ ci say wax day feeñ ci say jëf day feeñ ci sa doxin ak sa comportement boo toogee di wax sa xol ngay wax boo moytuwul di nga mas a kii de di nga mas a toog ci plateau di wax ba kii affaire boobu noonu voilà léegi nag duma la wax nga yaatal sa xol bi xas na ba xat ba pare duma la wax nga naan galaas parce que sa xol bi naan galaas mënu koo tax a baaxaat parce que yow sa niveau de soxorate egg na foo xam ni yow mënatoo contrôler sa bopp ci wàllu woowu kon nag dama naa la wéyee rek waaw
diabète mu ngi fi ABC ngi fi feebar yooyu sax garaawul mais am na feebar yoo xam feebaru xol bu bon moo koy joxe te feebar yooyu yëpp moom xam naa ne moom boo ko moytuwul feebar yooyu noonu feebar yi nga xam ne xol bu bon chaque jour moo koy joxe yow moom yooyu yu lay yomb lay doon parce que sa xol bii nanguwoo ko raxas te boo ko doon raxas dootul set parce que c'est fini yow yor nga xol bu bon ba pare waaye nag yow nañ nit ñi jël comparer sa ñaari wax yi ma fi teg rek ñu xool yéen ban façon nit ngeen yéen opposition bi yéen ñëpp nag nii ngeen mel amu ci kenn koo xam ne rek mën naa taxaw am crédibilité ci kanamu nit ñi kenn ku ci gën a ndaw kii moom damaa yaakaar ni waa ji nag temps yi yaramam tàng na de waa ji xam ngeen kii di ngeen ne dama ko sonal mais kii jaaxal na ma trop gars yi. tey jii rek damay dawal sama oto ci tali bi kuy màjjal ñëw ba ci man mu ne ma naa wàcc vitre bi ma wàcc vitre bi mu ne ma budul woon ndigal lu ma am pour màjjal ni damay dem jëli gaal yi. temps yi nag mooy lëmb réseau yi temps yi moom dafa téye réew mi nii borom oxygène yi nii lañ mel lii lañ am ñun comme opposant ñun dañoo yaradal opposant maanaam ñun président Diomaye ak président Ousmane Sonko ñoom dañoo yaradal opposant amuñu opposant ndeysaan maanaam waroon nañu am benn opposant bu xaw a dëgër nii quoi boo xam ne danga koy xool waa xaw a am yaakaar xam ne fii gars yi bu ñu fi nekkee di loqal léegi nga dem ngooy ci kooku mais fii koo fi ngooy koo fiy jàpp fii kenn nekk fi di vide ñii di wax ay waxi dof yi ñii di def jëfi dof ñeneen ñi di yàlla yërëm opposant bi ay opposition Sénégal bi yàlla yërëm may leen xolu muñ parce que nag yàlla baax na daal. école bu mag boobu nga xam ne moom mooy Nexma école bi li ma leen ci waxoon rek mooy école boo xam ne day jàngal sa doom alquran day jàngal sa doom français day jàngal sa doom anglais waaye tamit day jàngal sa doom arabe ndaxte ku nekk xam na ne suñu école yi mën ngaa jàng ba am say lijaasa te doo dégg anglais doo dégg français bu dëgër sax doo ko dégg mais ñi nag dañoo intéressé wu bu baax a baax ci côté boobu waaye tamit ku nekk xam na ne fii mën nga fee jàng nasaraam ba am ay diplôme te alxuraan buñ la ko tiimaloon doo mën a lire doo mën a ijji doo mën a wax benn baat waaye ñii nag dañuy fexe ba sa doom temps bu mu mënti def ci biir école bi tamit du doon pertement boo xam dafa war a génnaat di demaat di def à zéro di jàngi jiwaat alxuraan waaye dañ koy jàngalaale alxuraan ci biir école bi di ko jàngal français bi di ko jàngal arabe bi waaye di ko jàngal anglais bi te yooyu yëpp benn bu nekk ci temps bu ñu soxla pour mën koo def normal dinañ ko jox temps boobu ci biir école bi kon nag jàpp leen ne école la boo xam ne école bu am solo la képp koo xamante ne nii daal bëgg nga sa doom jàngee ci école bi da ngay daal di jël numéro yooyu daal di jokkoo ak ñoom dinañ la gën a jox xibaar yu baax yi muy école Nexma waaye tamit comme ni ma leen ko waxee woon climatiseur jamono yi ñu toll dafa tàng xam nga ne xale bu toogee nga taalal ko clim affaire yi di ko ëpp nice xel mi dal xol bi sedd pour nga def xam-xam ci boppam dafay yomb waaye école Nexma dañoo favoriser yu mel noonu waaye tamit am na ay bërëb yoo xam ne ay bërëbu divertissement laa ko mën a tuddee mooy foo xam ne xale yi buñ jàngee ba sonn dinañ fa mën a nekk di foo dinañ mën a nekk di divertiru tuuti parce que xale tamit yenn saa yi dafay soxla yu mel noonu xaw a wàccee stress bi et cetera école bi daal li ci nekk yëpp mënu ma leen ko wax mais en tout cas daal képp koo xamante ne ni bëgg nga ci ay information yu gën a leer da ngay daal di jël numéro bu baax bi daal di jokkoo ak waa Nexma dinañ la jox information yu baax a baax yi yu wóor a wóor yi kon nag gars yi sama gars yi bu leen koo wàcc ndaxte inscription yi dañ koy limité incha allahu rabbi kon nag ku ci bëgg da ngay gaaw daal di jël numéro boobu daal di jokkoo ak ñoom dinañ la gën a yaatal mbir yi ni muy demee ay ci sama gars yi mu ngi noonu. xam nga sëñ Moussa kenn ku ne xam nga mu baax a baax lu jëm ci wàllu façon néew kàttan yi waaye nag jàmbat ji daa bëri lool ci tolluwaayu jamono ngir jamono ni mu méttee borom kër yi ñaareel ba waxtu ne ñu ngi ut luñ dundalee seeni njaboot te mënuñ koo am moo tax ma andil leen bitel bi nga xam ne ñu ngi ko jëree ci sirul masoon
nga xam ne sëñ Touba moo ko joxoon Cheikh Mamadou Lamine Bara borom rëkk dey sirul masoon nag 99 turu yàlla lañ ci dajale ak li nga xam ne ak ay mbooleemi gàncax yi nga xam ne dafay dox ci wàllu ubbiku waaye giñ naa ci yàlla biteel bi képp ku koy jëfandikoo diirub juróom-ñaari fan ak boole ko sarx ya muy àndal nit ki maanaam bu nekkoon mooy ki gën a ñàkk ci àdduna dana bokk ci ñi ëpp wërsëg ci àdduna ndax wërsëg kat lu ñuy ñaan sunu borom la te wolof dafa wax ne suuf bu sutantee rek dañ koo jal waaye képp koo xam ne da ngay liggéey maanaam sa alal du toog képp koo xam ne da ngaa yor place mbaa nga nekk Europe foo mën di nekk ci àdduna di ut te munoo am waxtu woo jëfandikoo biteel bi diirub juróom-ñaari fan boole ko sarax yi muy àndal giñ naa ci yàlla nga tàggoog ñàkk ba faw biteel bi nag nekkul loo xam ne dafay tege ñaareel ba nit ki bu ko bëggee daf ñuy woo jox ñu sa turam ak turu waajuram wu jigéen loolu rek lañ soxla ci moom nit ki sax jarul nga kenn duñu woo képp ku ko soxla rek nañu yónnee message ci WhatsApp bi